ana ñi ko doon laaj ana ñi ko doon xaar arrivage bu bees tàq wàccati fii ci Global Textile c'est Alassane Fall nekk fii ci parcelle unité 12 dend ak Sénélégu parcelle bi lépp loo bëgg ci tissu bu am valeur lépp loo bëgg ci tissu sañse dawal gaaw Global Textile voile fleuret voile brodé brodé marigué brodé autrice magéris Madeleine Gold magéris XXL Getzner Madeleine Gold 1m60 fil à fil super 100 vax atlantique vax italienne vax de ton til découpage velours yaa ngi noonu xoolal ma tissu découpage yi fii rek nga ko mën a amee ci Global Textile nga bëgg soit Getzner soit de ton paillette découpage rideau yaa ngi noonu xoolal ma yi xeeti rideau fii rek nga ko mën a amee ci Global Textile nga bëgg tamit ay darab yu neex a tëdd ci lal fii rek ci Global Textile nga ko mën a amee dama ni lépp loo ci soxla Papa, aujourd'hui ça va se faire. Non, mais dañuy gagné. waaye loo leen mbax ma ñeer ko. Victoire, papa. Dañuy gagné oui. Surtout nag ne triche pas dégg nga. yàq taamu naa ko ci kudd yi njëkk ya bilaay moom fils à moi. Kenn xamul lii la. Oh, papa. Non, on va gérer, t'inquiète pas. ah diis la ko fay fekk ni ko woy Ibu lu mu ci def ngeen di jouer Ibu toog Non. Ibu tàmm na loolu. Qu'est-ce que t'as fait? lan la Ibu def Qu'est-ce que t'as fait avec les cartes? Papa, Ibu a volé. Non. yow Ibu nan la mën a voler te ñuy jouer maag sa papa may dóor muy dóor. Non, Oui, maman, je ne Ibu parle jënd pas na la avec trop. toi, je parle avec papa. Encore beneen. Papa yow say 5-0 yu démb yi kenn mu fay. ah Ibu, tu mens. Kan moo ma dóor atta cinq? xaju fi Hier, de papa a gagné. Yow li ma maman. la def démb. waaw. 5-0 maa 5-0 danga koo wedd. waaw mais yéen a rey encore. Ibu a truqué rek kat mun moom bu baax. Ibu nan la waaw baax na Non, Ibu dafa la sàcc. bu beneen yoon yaay baat rek. Ton arrête. J'abandonne. Lan? Bàyyi na. da ngay génn da ngay Papa, génn pourquoi maman a gagné toujours? kon baax na Ibu kaay ñu jouer Dañu bàyyi. ma wax ak ñi gedd Démb daal dàq naa ko dàq yu rëy. waa démb Tey grave. waaye tey bu ñu fekkee maa dàq Machine. waaw waa na ko daal amul problème amul problème Non, Ibu dafa truqué bàyyi ma nangu sama. yéen ñi sax ku ko mën war koo rusa def bàyyi ma baal la Oui, entrez. Entrez. salaamaaleykum. Salaam. maître Nafissatou fii la dëkk. maa ngi nii. waa kañ la maître daan nekk jigéen moom. salaamaaleykum ça va yaa gis nga kii bàyyi jitleem da koo violé te nag andi nañ 200 000 teg ko fii si kaw taabal pour nga tëj ko fanweeri ak dammal ñu caabi bi loolu rek lañ bëgg ndax bu pare na ci kii damay ñëw violé te pare day violé xale koñ ba ñëpp nag. ça va yéen a ngi ci jàmm. ça va bien merci. voilà soxna si dégg naa li nga wax lépp mais man avocate laa soxna si duma policière loolu sama liggéeyu police la avant ngeen egg ci man da ngeen waroon def seen plainte ba pare su ko defee bu ngeen indee dossier bi. waa plainte lan plainte la rek yow demal plainte rek ñun nga tëj ko lañ bëgg. nee naa la balaa ñoo dem di seeti ji. du yow yaay tëjaate kay yaa fi nekkal jigéen ñi
d'accord léegi kii lañ violé. waaw voilà danga may ma waxtaan ak moom d'accord. soxna si tur bi naka la. Awa si. Awa foo dëkk. Pikine. ok yow lu ñu violé. kan moo la koy def. sama papaay jiitle. sa papaay jiitle. yàgg na la koo def. bari na trop. waxal lépp bul bàyyi dara. waxal lépp. soxna si doom may ma def sama liggéey. sa yaay yëg na ko. non non waxuma ko ci dara. ok léegi. madame Awa. boo génnee fii sama kër. premier angle ci koñ bi premier deuxième troisième angle boo jàddee ci tali bi. police baa ngi foofu mooy police su Parcelles. demal foofu nga def sa plainte contre X. nga déposé ko à la police. man bu dossier bi génnee dinaa ko jël yore sa dossier. police sax du dañuy xëy rek dem jëli ji sa papay jiitle bi noonu comme ça dañ koy convoqué ba mu ñëw wuy si ba pare ñu def ay enquête xool ndax li ngay wax moom moo ko def wala def ko bu ñu demaatee tribunal tamit noonu lay demee bu fekkee moom moo ko def man dinaa ci taxaw lépp lu ma mën mais li ngeen di wax na nekk loo xam ni dëgg rek lay doon d'accord. d'accord maître am naa ci yow confiance trop. nga dimbali ma. d'accord. ok merci beaucoup. ok merci beaucoup. c'est du n'importe. merci beaucoup ma chérie xam nga ma rek dama yàgg bëgg àddina te du ma changé yow paa yi moo ngi neex bu paree 1 an ngi ne yow tegoo sa tànk foofu la moo tax. yaa ma gën a xam rek. waaye yow bébé Kiné kii sa xarit la. oui sama xarit la depuis Paris. waa léegi doo ko présenté sa xarit Sénégal. c'est comment ton nom ma chérie. Sénégal kay moom mi ngi neex moom. non dama ne la doo tudd. Amsa. Amsa tu es très charmante macha allah. je suis ravie de te connaître nag. sa xarit bi dafa rafet. oui mais ani paa beeg mère bi. ñu dem sport. jëm retraité buñ ba léegi. waaw Paris moom pour ñëw fa. lan ngay tapé ci Google mag bi ak Facebook. ma chérie pour ñëw Paris dépendre ci Facebook ni Google da ngay wut visa soo ñaanee mu ñu may la wala sax nga am invitation ku la invité xam da ngay ñëw directement doo ci sonn. visa moom fu ñu koy ñaanee. léegi su ko defee bala ma dem dinaa la jox information yëpp nga xam ne sa ñëw day gën a yomb. su defee rek waaye jànk yaa ngi ci étude. étude ñoo ngi fi nekk rek des fois. chérie jàng am na solo de xam nga ne fi ay diplôme moo lay dugal fu nekk soo bëggee réussir ci sa dund. waxal ak moom de moom mi nga xam ne am na ñu ko fayal pour mu jàng. man maa ngi nii aw ma ku ma fayal te jànguma yeddu ko nag. yow gis nga kii rek war naa tax sax nga gën a góorgóorlu ci sa jàng bi xam nga ne fii ay papier moo la fay jàppale de. D'accord ma chérie après je fais toutes mes possibilités pour me continuer. loolu nga wax de. oui. léegi xam nga li ñuy def dama bëgg chocolat dama ñu ànd boutique xam nga j'ai envie de le manger yow tamit après dama ko bëgg torop ñu ànd boutique. waaye yéen ma ñëw. ma chérie ñëw ñu dem bien sûr. grand ça va. ça va bien. maa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax. man de marché Gueule Tapée laa bëggoon dem soxla woon 100 francs rek ma passé. 100 francs. grand yow amoo 100 francs nii. non Sénégal métti na ah. dee ba 100 francs war a tëj jàmm yàlla yi. grand lan moo xew ba yoroo 100 francs. nekk ci ay xat-xat rek ndax man étranger laa. fan nga jógee. Côte d'Ivoire laa jógee mais def naa fi 4 ans maag samay xarit fii laa jàngee lépp fii laa déggee olof
dañ fi nekkoon di liggéey pour mën a dajale benn somme pour dellu suñu dëkk investir def nañ dajale benn somme sax ba ki ci gën a mag mu doon denc xaalis bi mais aw ma lu dul ñëw rek fekk ñu yóbbu lépp bàyyil ma fa xottu nekk ak sac bii nii daf ma nekkoon sax génnee nañ fan yii yëpp ci mbedd bi laay fanaan ci suufu table bi. mais seen xarit yooyu bonne na ñaay vrai traître leen te fi nga jëm gël taat ñooñu seelan la. dama dégg ni am na sama mbokk suuf yu fa nekk comme que dama sonn ci tëdd ci suufu table bi mais naa fa dem xool. yow lan nga mën a liggéey. man mën naa liggéey yëpp mën naa ménage mën naa fóot mën naa paase. d'accord xam nga la ñuy def da ngay ñëw ñu dem suñu kër parce que man fan yëpp sama papa mu ngi wax ne dafa bëgg wut gardien te da ngay ñëw ñu dem kër ga maa jox xam nga boole la ak moom mu jël nga liggéey kër gi ñu fa mën a dëkk di fa lekk di fa naan amul benn problème. café gi naax na. yii café bi dama ko foral tuuti wàññi sucre bi. mburu moom wax ma ci dara bàyyi naa mburu. waaw waaw. il faut ñu moytu pâte yeeg sucre yi parce que soo bokkee ci famille bu obèse moom faaw nga bàyyi yooyu boo ko mënta bàyyi nga wàññi ko. suukar bu bëri baaxul sax. baaxul moom ko def nii sans de sport c'est dangereux. sport moom dañ ko ñun farataaluñ ko nag Sénégal mais lu baax la ci yaram. mais mburu bi naax na. ah trop. aywa bàyyi bu tax ma lekk du ma ko lekk. waaw ñam ci rek c'est bon de. maman. waaye Ibrahima foo nekkoon. ça va. ñu mënee dox. maa yow yaa am yónni woon citron di. moom fàtte naa ko di. xoolal lii yónni sa doom ba pare di ko wër nii. citron 2 jours mi doog a yegg si nooy defa du ma ko fàtte waa naa citron bi sax léegi. mu ngi ci cuisine bi. yoratu ko sama café bi sedd na. Maas yegg si. yow ngi yaa baadoo la nga ànd ak gan bàyyi ko fee nga ñëw toog. maaleykum salaam. moom kay moo tax. déedéet jugal dama toog ne. toog ci fauteuil bi. ah bii dafa soxla. ça va. papa. kii Maas la tudd. Maas tu vas bien. dama tase ak moom ci mbedd mi. amul fenn fu mu fanaan amul fu mu dëkk donc bi mu waxtaanee ak man ma ne ko ça fait l'occasion parce que son papa dafa bëggoon gardien donc ci laa ànd moom pour ñëw fii nii pour nga jël ko comme gardien jàmm ci yàlla. Maas tu vas bien. yaa ngi ci jàmm bu baax. yow foo dëkk. man Côte d'Ivoire laa jógee. Côte d'Ivoire. depuis quand. depuis 4 ans. ah 4 ans kon de xanaa war ngaa dégg wolof moom 4 ans Sénégal kay di nga dégg dara. tu as quel âge. 25 ans. ah kii moroomu Ibou la ah. Ibou moo mag Ibou 3 waaw. ans. waaye 2 ans la noo wàññi samay âge. ay Ibou bàyyi yokk at kii 3 ans. nga yokk trop. d'accord nga bëggoon liggéey comme gardien. ok léegi tu veux combien comme salaire. lan ma fay rek baax na. déedéet loolu moom c'est trop vaste. ah 50 000. 50 000. tout court. def ko 40 000 kon. bon xam nga métier de gardiennage dafa bëri risque dafa bëri ay problèmes donc yow si sa bopp tu dois être en sécurité donc je vais te proposer benn salaire u 100 000 francs en plus de ça nga dëkk ci biir kër gi fi ngay fanaan fi ngay añee fi ngay lekk on est d'accord. bul jooy. Maas. bàyyi sëy yow ci kër gi nga dëkk. bul jooy. tey ji Ibou ngi nii suñu doom la tey suba xamoon lan lay société bi di ko jariñ donc def lu baax rek moo ñu war waaw jugal Ibou demal kiiwal ko mu sang waaw nga defal ko bagage am. bon courage fils. macha allah am jom rek adna amul solo def lu baax rek moom solo. non mais c'est vrai. les temps sont durs. billaay lu waay def ci nit rek yàqoo vraiment. koo mën a dimbale. koo mën a dimbale et puis te yàlla tax. franchement.
ana ñi ko doon laaj ana ñi ko doon xaar arrivage bu bees tàq wàccati fii ci global textile c'est Alassane Fall nekk fii ci parcelle unité 12 dend ak Sénélégu parcelle bi lépp loo bëgg ci tissu bu am valeur lépp loo bëgg ci tissu sañse dawal gaaw global textile voile fleuret voile brodé brodé marigué brodé autrice magéris Madeleine Gold magéris XXL Getzner Madeleine Gold 1m60 filafil super 100 vax atlantique vax itaken vax de ton til découpage velours yaa ngi noonu xoolal ma tissu découpage yi fii rek nga ko mën a amee ci global textile nga bëgg soit Getzner soit de ton paillette découpage rideau yaa ngi noonu xoolal ma yi xeeti rideau fii rek nga ko mën a amee ci global textile nga bëgg tamit ay darab yu neex a tëdd ci lal fii rek ci global textile nga ko mën a amee dama ni lépp loo ci soxla